Assalamu alaikum, what you do? I want to do it. I don't go to abonne Boss Colors. I'm a video. I'm a guy who needs to pull up for Mulakas. I'm on Instagram. Sayyidina Ali Hussein Abinka. Wala Facebook. Sayyidina Ali Hussein. Wala TikTok. Sayyidina Ali Hussein 30. I don't to part as a video. I'm going to put it in the لله رب الذي قد جاد لي بحدا موفيك باخ تي دك بي دي دارو سلام كير ما جوب سيري دي بن دك بو نداو بو تامبالي وون تي بن كير دون كيكو سانچ دون ويو تي تورو ما جوب تي وارال ساخ تورو بوبو لي دك موم سيرين اسماعيل جوف نور الله دون اب سام بو دون sammal way juram te way ci ndigalam ci atou 1984 ab leer dadi koy feñu diko xamal ni jotna seuk ngir mu dadi bayyi li di cham ak mbey te djublu ci ligeyal sunu borom te war ko jare ci dinil islam naka nonu ci bobé feñu dadi nañ ko ci tektal ni na dem rek dadi seti ki fi nekkalon serigne touba khadim rasoul ci jamanu jojé di serigne abdul ahad mbake naka nonu mom serigne ismaïl diouf joge ci daru salam and ak ay magi dekk ba ngir ñu don ay cede ci mom mu dadi dem fekki cheikh abdul ahad fofé ci touba ci bamu yexé ci touba serigne bi téru ko ci kaddu yile yen bi disna yen bi disna yen bi disna dadi ko ci tégal ni ko rek dinañu la jappalé bu baaxa baax ci noné mom serigne ismaïl diouf dadi delu waat ci daru salam ay bes gannaaw lolé mu dadi woté ab tiant bobé tiant sax di wey di gën di yokku ba ren ji di atum 2018 mu war ko amal té mu wara nek fanwer ak ñentel bi yoon mom serigne ismaïl diouf momé ci digëntem wala rewanté bi mu am ak serigne si yemul won rek serigne abdul ahad ku ci melni serigne abdul khadir ku ci mel ni serigne muqtada ku ci melni serigne nar jenn bu jene ñom ñep amone ak ñom ak wolere mu melni sax ki di serigne salihu joton nako rek jital ci bop ñamu yebalon ngeen ñu dem makkatal mukarram ci bobé tukki ba serigne ismaïl delusé xelam dadi dem ci lako serigne salihu waxon ne ki di cheikhul khadim dogal na la ab mbub waye fas nako yene damina ci noné rek le serigne ismaïl diouf da de xamne damina bobé ko serigne saliou digon moy yobbu goge mu ko yobbu makatal mukarram mu melni dal sammi bi dadi nay genn ci lendem andak askanam sobu ci nurullah xana rek diko ñaanal suñu borom mu defal ko jam guddu fan bu and ak wer ba li mu naal ci yoonu l'islam mu gën ko yeggali huwa al-ilahu alladhi kulli lahu abadan ذا حكمة للذي شرع ما وجدا.